yow Aïcha yow li nga ma def Aïcha yow na nga ko mën defee quoi en fait Aïcha moo wax ak yow dañuy wax ak yow maa yow ñuy génn depuis ba nga ñëw kër gi ba léegi ñu nekk man ak yow kenn xamoo ci dara ba un jour ma bëgg la takk wax sama papa may tegal ay te la nob ak pe ma woo la nga ñëw avoué carrément mu nga bëgg bàyyi. da lay takk dama lay takk yow buñ ne la takkal yow looy takk ak yow koy takk yow liggéeyoo xëy wa demoo fenn yow lépp lu am dañ la koy jox da ngay déglu xoolal sa baay fu mu ma dugal yow sa baay xool fu mu ma dugal appartement bu belli bi teg ma fi loolu dinaa ko jëndee ak lenn. sans problème nan la quoi Aïcha man la moo tax te la ma wax lii quoi ma xam ko ñoom dañuy lekk yëpp yaa ngi bàyyi xel sama papa en plus Aïcha yow sama yaay sama tànn mi ngi nii bëgg la jàppale ko mbokkam saa yu ñu ndogu ñu woowee la boole si kër gi nekkati yow li ñuy def yëpp yow yaa ngi bàyyi xel sama papa. soo yoru da nga yaru bàyyi ba yor door a appliqué yaa may dégg. kon te bu dee nag ñëw ndogu si. wuyu ma dañ maa invité bu ñu ma invité woon du ma fa ñëw. kon yow man da maa utiliser. pour am sama papa. waa jàppal loolu rek yow loo jàpp baax na instant bi wax bi jaww sax muy gudd lenn laa la bëgg a xamal nekkoo fi sa baay moo fi nekk te mooy gérer moom la xale yi bëgg yaa ngi may dégg yow nag pour wax ji jeex. sans problème lan la da ngay déglu pour wax ji jeex. da ngay déglu instant bii nii di déglu ba mu yaa déglu instant bii nii amoo lenn lay wax instant ko wax dag maa tooñ bi si kanamu yàlla amoo lenn lay wax instant bii nii. dama laa toon te yow bu doon keneen sax mën naa wax mais sama papa. dama laa toon maa tey wax ji lu ko guddee lu ko gàttal lépp jugal bàyyi maas jugal. ay damay daax. jugal génnal kër gi. yow boo ma namatee gis du faa ne ndax sama maa naan moom. bàyyi maas jugal ñàkk sax. maa tey jël ko tubay ju mbaq ji kii kenn xamul mu ndurool nii ci kanam bi di lang. Kau di sana. Aku jangan lagi. Tulis dah tahu. Ini nak tahu. Ini awal digital. Ini tahu. Tulis dah. Nang lo. Kembali masuk dia, tidak dinau dia. Cuma digital jom nak kerja ini ada jom. Ini ada terasa kerja singkat. Sudah. Sini kan main dia memboro-boro Jafarai. Ayo pun selai jum. Lo fresh kat kuy ndox neex na lo fresh cak lo fresh kuy ndox neex na mu def nii réew sama réew naan sama naan fii beaucoup de choses